sante yalla julli seen sante suñuy wajur lu bari bari waye nak di santu wa akhlu lamb di sante kep ko xamane gi yaangi bëgg sport di sétane émission dala fuladu fi ci diwanu Kolda mbokk yek xarit yi di nuyu askanu fuladu pakaw balatu Kolda waye nak di gëreum aussi suñu kilifa diiné ak kilifa aday di nuyu aussi tamit suñu responsabilité yi ñi nga xamanté ñoo ñi nekkal ci walu nguur ñi ngi leen di sante di leen gëre di dalal ay champion di dalal ay mbeur di dalal ay ñoo xamanté tabar fakal ma sha Allah def nañ événement bu reuy di le 28 passé yi nga xamanté moy digënté ki yaaya gaynde ak koku di yawu dial ak boy diola ak koku di nga xamanté moy boy nya may dalal ñaari champion ci melni yaaya gaynde ak koku di boy diola ñi leen ñu bay leen ñi présenter ñu xol yaaya nuy nañ alhamdulillah ci sama ko ñaw bu sante yalla li ci rante bi damay sante sama ñaari waaji di sante wa Kolda ñep di sante ñep di gëreum TFTV bu baax ndax ñi ngi jox lu nice ñi jox lu am solo ci ñu li leen gëm tay man fofu lay waxe quoi TFTV bi bu ko jappalé TFTV bi bu ko jappalé ay def parce que ay ndaw lañu ay boy lañu yo xamne dañu am pass pass té ay yalla rek tax ñu Kolda dañu soxla ni TFTV bi nañ leen jappalé ñu gëna avancer jëm kanam man loolu la am pour wax bala ma tambalé wax di la sante di la gëreum di bëggé boy Diola di la sante bu baax doom day waaw señ baba man loolu la am jërëjëf koku di yaaya gaynde bi ginaaw bu ñu nuyo ba paré dañuy dalal ki nga xamanté moy boy Diola ñoon tam ñu jox mu nuyo bu ko défé ñu ñëwaat ci plateau bi boy Diola nuy nañ la ñu ma ngay fay bu baax ginaaw ma sant la di ci leen bu di sant sama ñaari waaji bu baax baax ma ngi nuyu DFD bi d'abord en premier lieu ba ngeen ñu dalalé ci jàmm ak salam c'est une fierté moy li mo man da fa passé manam mbecté la mbecté bi moy la gis nañu suñu liga mi ngi avancer kon ñu ngi sant wa Kolda di sant émission bi di sant akhlu lamb yeb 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 di leen def masha Allah liga ba content nañu ba ba boy Diola ginaaw bi nga santé ba paré ak légui nak dañuy ñëw ci li nga xamanté sa digënté ak boy ñaan Boy Diola gis nañu sa digënté Boy Nia affaire bi raglu na trop manam combat bi gawna lool la arbi dafa sifflé rek nga daw jëli ko comme ni ko waxé won nga daan ko mais Boy Diola lan nga ñu mëna wax fem bi nga daané ki nga xamanté moy Boy Nia ñu fédé rek mais ci sante yalla rek sante yalla bu baaxa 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 fem bi du dara dul entraînement rek la won entraînement bu wol ak bu metti muy metti moy bu moy muñ muy jall kon tay damay ne sante yalla entraînement bi ci la bok mais yalla mo may dam yalla mo may dam kon damay ne décourage boy ñaan lamb mo démé non su daanu lon tamit damay daan bu daanu lon daanuma dañuy genn ni xam nga sport mo démé non sante yalla rek xam na ne aduna bi yeb gëmo nañ ne japp loñ ne boy Diola dina naan boy ñaan mais ku ko wax rek da fekk xamoo kan moy boy Diola mais boko xamé deug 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 ken waru sik sak ci combat bo man ndax man zéro pression waxo na liko kerek zéro pression lay démé ci lamb té inshallah dama kay daan ci numu gëna gaawé ndax lima entraîné mo metti kon xamna ni combat bo bu metti lolu rek la du dara boy ja boy Diola dañu bëggo na xam ban écrit nga nek ak kañ nga tambalé lamb ak lan mo la duggal ci lamb ba tax tay lamb nga gën ci fess am ci ay drapeau lan mo doonon sa carrière avant nga dugg ci lamb wa man sama écrit danaka man xam nañ ko moy écrit casa gëm sa bop bobu lañ ko soké té ba tay mo fi nekk lamb nak luma ci duggal du dara amour la fierté la bo xamantene dama ko commencé foyé depuis 2007 ma ngi def 6e ma foyé ko foyé ko jaar mbour jeul fa ñaari tournoi lolou yépp gëwuma ko won mais ba ma duggu sé fulatu la gëm lan moy lamb mo yak sama jang mo yak sama carrière jang kon nak duma du yak sama carrière ba paré ma ñëw fi di ko boy yalla na ma ci yalla mussal lolou rek dara duggaluma ci lamb amour la fierté na ba tay do na gëm gëm kon ma ngi ñaan yalla mu continue ba fu mako yalla di yamal mais ma ngi ci sante yalla bu baax la te man ma ngi ci gis avancement man ci gis avancement bu baaxa baaxa baax kon lolou manam bekté la ci man bekté la ci fulad bo xamantene fi la ko gëmé fi la kay dundé té représenté na fulad fu nek muy fi muy gam kon tay alhamdoulillah
gis nañ boy ña metti na lool ma sha Allah ndax biñu gisé boy ña dugusiyam estate bi xawona metti touti no doon dundé loolu boy jola bi nga gisé boy ña nan nga doon dundé sa digënt ak mom est ce que jappone nga né combat bi dina yomb wala combat bi dana mel nenañ lo xamanté manam day am tension bu metti waaw xeyna yow dugu boña bi nga gis mais sama dugu ko gënal sa rek fofu ndax nima ñëwën ci lamb bi ak xadar non la ko continuer ba heure bu lamb arbitre bi di sifflé ba daf ma lérané boña suma taxawon duma songu sa tata mayumako kanam bu may ñëwé té suñ ko songu wulon combat bi day yagg té sof motax mayumako patma sama gis dang ko daan ba paré mu yuxu gu metti dem ci say ciumukaay donc xawma lan mo fa waral lan la fa def man moma xaw yeb wa mais dina yeb ndax action bi mo gaw action bi mo gaw ñu bari yow pour yow ñu nekkon ci lamb ñu bari geuy ci jël après lañu sétane vidéo bi ñu xamné né wa bo yoran ni la ko daané def na kat jël bi mo lool dafa raw kat appui lool mo raw kat appui man dégg lu mo raw ci bir geew lo mo may man bo yoran même soma ci ray dama kay jël ma def ci luma mën wa combat bi man gëmon na né day gaw ndax ni rek la fa mënon def amul lenen lima entraîner ëpp doli fouf parce que dama gis né buñ lay jël lidé ci entraînement bi am nga loñu am nga loñu waxon loñu digon né dang koy def bi nga ñëw ci lamb ji ma gis nga dugg ci wa sœur sœur bi nga takkon nono sœur bu wéx bobu manam ay lan la won lan mo civilisation sœur ak loñu ci mëna waxtu wa mais parce que boy jola bima xamone bu doon dugg ci ak di ni estal bi doon yëngato ak par rapport ak lamb ji num démé non lo la ma waral lo mais da nga wara sélu ben affaire man ma jitu sama supporter tellement que lima yakamti won heure bi jot mo joggé fa yalla xamna lolu serbi du dara serbi aral la rek xam nga jema tita sama adversaire mais du dara jam ak salam la raxul won dara tam raxul tous man gawma lolu lima gëm dafa lèr entraîner am doole ñaan yalla mu may ñu kessé amul lenen man doomu jola bi non lay dund te non lay dund ba sama fin carrière merci beaucoup koku di boy jola mom lañ amone légui ci duma tayé di jott yow mais damay jox koku di nga xamanté moy yaya gaynde mom mi doon beure ak yaamu jall mbir mi metti na lol sax ma sha Allah yaya gaynde gis na sa digënté ak yaamu jall metti na lol ma sha Allah lan nga ñu mëna wax sa digënté ak yaamu jall dafa melni amna lo xamanté yeen nga ko doon bokku yeen ñaar lan ngeen bokku yeen ñaar sante yalla rek sante yalla bu baax sante yeenante bi sante sama wajur sante sama estamp sante ñëpp parce que combat bi ni metti wuloon si yaaw jaal mais dafa metti ci yaaw lu waral loolu combat la woon ci yaay ak yaay mais xëy na du combat woon si yaaw jaal mais combat la woon si yaay ak yaay parce que combat bi ni mu demee la combat bi numu démé lool waaw combat bi dafa disson du waral mu dis du yaw motax combat bi dis mais kolda motax combat bi dis mo disal mo disal té li tax ñu disal ko nonu mo fa nek yaw champion la yaw international la té nga dégg na yaw jaal bu mu joggé dakar ñoo bëgg yaay ak ngeen kolda loolu tension la loolu du mbeur bu ne bokoy tekk du mbeur bu ne moy atal loolu gaay nañ ci baye xel té combat bi ku ko sétan jël na ci 4 coups yo xamantene ni barki salatul fatiha gëm na né mbeur bu ko jël da ngay téssa bop barki salatul fatiha lu waral lool ay coups yi metti la ma door xol leen vidéo yu baax ay coups yi tal la ma door mais ma xol lool indi mo yow yaa moy encaissé yaa biñ la joxé yaawu jall biñu signé sa combat sa digënté ak yaawu jall xawona tit kan moy yaawu wala da nga xamone dañ la né yaawu jall rek nga accepté man duma nek fi di wax ñun fi lañ dëkk mais wax bobu nga ay tit mom lool dernière lool la moy tit la moy tit ragal moy ragal Dakar lool nit ki xamulo yaawu jall c'est la première fois ngeen di beure la moy tit man fuma jaar dafa tar man keub la gala jaar jeune keub la ga def luma neex jeune fofu dem commando armée nationale yeb xam nañu mako tag
moi j'étais au premier compagnie parachute commando dama nga laaj bobu la la fa def man dama toj man ay tir yo pour man ça n'existe pas donc lay lan mo la gennel ci armée ba tax nga gis dugg ci lamb di sante yalla armée mom kene sante yalla mo seul bu jeex la nek da ngay comme yalla rek mo seul bu mu jeexé rek da ngay nangou da jeex la nga nek ci lene arbi ni ci lamb ji lañuy jaayante ni da dañ koy jël bi nga duggé ci lamb serigne baba bi nga duggé ci lamb ñaata combat nga am ak ñaata défaite nga am ci lamb lamb ji amna ci 6 défaite 6 défaite victoire yi ma ci am du boko lim wa kolda on so connaît xamanta nañu champion yépp man ma lay fi tan champion yépp kolda champion bu fi taxaw na champion nga ma fi tek terre parce que boy ay boy ndaw lañu barki sayidina muhammad may organiser ba pat boy bu rek ñu téma 2 ans ma ngi ci nek ñu tek ñu té sama fukki loxo yépp 2 ans ma ngi ci nek lolu kuma ko waxul ko xam teud febar wala teud ah xam lima teye 2 ans ci nek deysa mais kuma xamul rek no xam lolu parce que dañu soray te ay rumeur nak ñun xam nañ ko la di moy doxé lolu nak la dem dindi wat ba mu set ñu taxawat parce que xam ñun daam lañu gëm ñun dañu am ñun dañu am ay affaires fétiche yo xam tan dafa bok ci ñun yeen jola ay fois wala yeen mbeuri de goma de non family ma lay waxé ñun daam ci liñuy gëm ya barki sidina muhammad li mbir la rek bo gisse ma enquête yaw jaar amana ñeneen ñi dañ koy tegg parce que la tour bi mais ñun xam nga ñun dimension rek mo taxam jël ko manam yow sa niveau rom na yaw jaar quoi ya passé nako barki serigne bamba te xaar la tour bi amna combat bu ñu amane amna combat sans dafa taxawulat combat ni ci digëtu am mo promoteur bi taxawul na combat diko santé nak mom da koy gërem parce que yombul sané da fa joggé Dakar ñeu di jaayante fi ni pour xama lamb dox mais damay gis ñen ñi koy xex barki salatu fatiha fof ci estade bi wala kolda dañ bay doomu jambu ko jëma bolé ak ministre sané ministre 800000 lako jox man ma dugg ba ci salle ministre bi wax ak ministre bo jola dama bay ma fa man ma wax ak ministre jaay ministre prek ministre génné xaaliss def ko ci table bi gene 800000 te ko ci loxo sané 800000 yoy nonu deug na gaay ne sané joxo ko mbeuri mais lañ arrêté lolou pour la santel ko wala pour bu mu fi teugati lamb te ñu lamb lañu dund duñ ko nangu 100000 calculer uy ma 800000 calculer le mbeur bu ne ñaata ticket la mëna am ci 800000 mbeur bu ne bu amé 50 ticket ci biir 800000 légui calculer le ñaata mo dess net ki nak xolal net ki travail hôtel mas à l'hôtel lañ bay di yak deru net man lolou bugumako parce que xam nga lolou day dawlo nit quoi te sane dafa jël pass passom jaante leppam joge Dakar ñow fay pour jappalé ñu mais yow lambo Dakar ñaata promoteur ñofu nek di teug ay lambo barka deg na ñu ne sane ay juni promoteur dekk bi fi la juddo sane fi la deg légui lutax ñukoy xex mama jaaxal lutax ñukoy xex te yeen jardin public fi ngeen nekkon di door muy nice waaw te FTV muy jolly don ay boy ndaw FTV ya ngi deug ya ngi don serane image nice mais dañu jëk tok fi nan lan la ay affaire de kay ay affaire de kay kolda nan lay démé parce que lan la dañ bay lu ñuy tuddu ay bo nekul ak ministre bi wala neko samba wala neko ma dem rek duma la defal lolu yobul dëkk nañ bay gem bobu nañ jappalé xalé yi nañ jappalé jeune yi bëgg nañ am nañ ambition bi am nañ pass pass bi mais politiciens ñoo jappalé wul boy nañ bay di yak del nit ñi xam nga muy nice mo lolu la am pour wax gaay nañ gem ci lolu côté lamb nak ko fi ñew di nga xamne heure bi ni bu japon yaaya gembe la won fa won ne watu fa mais yaaya ak serigne baba ku ñew damay deew ak mom heure bi ni ku ñew mo faato ak mom côté entraînement nak ñëmé na ko ñëmé mo lool nañ ko laaj jaamu yalla yi wala ñu may fa ci terrain deug la champion nañ ma laaj champion ba xamne ñëmé na entraînement wala ñëmé mo ko ma duma mbeur bu ñaan ay doom lool dama ko mëso xéer parce que sama da ya sama gaay dama ci yexul ak mom combat bi amul luñ ma ci waxul da ngay jël ay siro man bu gëm wa lolu sa entraînement ki da ngay nan ay siro man ancien mentor la lepp luma mënul may ci entraînement soxlo mako ci ay doom deug la lamb saare ci mo est ce xamul nga saare ci mo amona lamb saare ki mo amona lamb amona arène arène ah arène yere jaaw ak jaari ah ok man ma lay wax lamb kolda ben mbeud la ko wax man ma lay wax lamb fam soso kolda lamb bu na la soso carte bu carte bu ci arène ci arène bi fe maître adama diaw mo don dor fofu ñi dem bobu la ma forage ki ki bongo ki ki
ki manan foras wa foras foras wa foras beure dal na ma fa ñaari yoon foras mo gëna goudi ma fat mom mu ngi beure ba legi wala bay na beure bay na bay na legi mu ngi yaan gën comprendre nga li ma la wax ni mo la jëf daal yara jaaw ala ni yara jaaw mo la jëf daan ko amu saara jëmo degul ma reñu do côté bobu wax ma ko debbo manam are ni ci nekké won comprendre nga li ma la wax ni are bobu mako tass daari ni da ko tass ni wala ba tay amatul saara jëmo premier combat wala sa dernier combat yow lo yaakar ya ngay ngi sayr la ci la ma lamb ko dal kan du mo wax ni moy dem ne deug la mais sa dire fulo du mo toy war waaw fulo du mo toy war quoi ni koy nangou mais legui legui heure wi ni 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 comme combat yi nga beuri yeb est ce que mus nga genn ci ci all bi di compétiture lata nga ñeu fi ci arami di di beuri la ilaha illallah ban ban combat nga musa beuri ci ci all bi compétiture ko ban ci am drapeau nga ko contane wa keur yeb contane compétum tak nako dawadi tasnawo guiné gabu latia champion gabu bi mako démissioné lo ok de goli ma lay wax de da ko limala lamb mo doy war la lay wax ni barke ma mare ma sey da dang koy nangou gis nga yalla bu la tege natou da ngay atal combat bi ni manam dama ci am jangat du bare bare mais sa digeunte ak yaawu dial quoi samin sama digeunte ak yaawu dial samin champion ci am jangat yu bare bare quoi samin champion la samin ha champion la combat bi doon man samin la won barke sidina ousmane bakke noore ni la lay wax te comprendre sa rawal xam nga la mo neex xam nga heure bi ñom du mëna yaakar nañu mais ñi ngi ci dund xam nga yaakar ak ñak yaakar deuxième combat bi bu ñëwé lañuy comprendre kon paré nga japp nga ni signé nga combat ni ba paré Sidina Ousmane Bakke Noore ne ci dañuy xam mo tax wal combat bobu deglu mo wax la man duma man bëb bu may bëgg sax bo gisé sax yaaw di ma door may ñëw mom bu doon champion la comme man si ki saxaw lon da doon taxaw ñu dawal spectacle yen ñaar quoi si parce que du won lool non parce que du won combat bi quoi mais manam bir la won ah legui ginaaw buñ joggé ci yaya gaynde damay jox boy jola sa digënté ak boy ña metna lool ma sha Allah ñepp diko ciow ma gis arbitre sifflé nga taw songu ko dor gauche dor droite yenu ko guddi ko yëkëti ko ba ci kaw daan ko nonu bo jola lan nga ñu mëna wax fofu daan bi ko daan non cher moy li mala wax rek manam bo jola ba nga commencé sétan amul combat bu ñu sifflé bu arbitre bi sifflé bo jola taxaw bobu combat amul bobu bëss bu mi am jappal na dañ koy tek ci suuf man xawma taxaw dé xaar man dama yakam dé dama gaaw ay mbir dañu liggéey bi ñu jall nekk ci lénen dégg li ma la wax rek combat bi ken amulon ne yakar ne boy jola dina dan boy ñam commencé ko ci boy ñam pourquoi c'est parce que dañu réré ay mbir rek xana gaara ñu xamul kan moy boy jola man trompeur la trompeur bu mag la moy limako wax kérok rek barki rasulullah so ma yabé dag ma fekk may nelaw bay xondo nga xamné ki mu ngi xondo bu mako jaxassé heure bi ni bala muy ximbaliko fekk jaxassé nako mais suma togué dag may nuyu ci respect nga romu dem sa yoon billahi wallahi taala combat bi deggul ma arbitre ba mu sifflé dama ko xol ci ay beut ñu lewto ben yoon daf ma xol ko nga xol ko ndaysan ñu lewto so andi video bi sa sa mu lay ciokas di ciokas ginaaw di def ay affaire yo nonu ara xamone yow da nga sifrul bala combat bi bo ñaa maga gëna la jël man ma doon joggé sama ci mukay dem ci mukay ma defal luma neex ma ñëwaat do moy dem bakku ma yakal ko ci bakku lu waral moy dor ay 100 metam ma yakal ko lu waral lool yefu bandi la mo yefu bandi la lu waral lool ngay def lool lool la ci stratégie lamb la bokku ci stratégie ci nap ko wala ci nap ko kay ci nap ko jël fitam lepp luma mënon jël dam koy jël man ma doon jëgé sama ciumbu kay la la wax ma dem déranger ko ci ciumbu kay ma defal luma neex ma ñëwaat tok arbitre sifflé ma xol ko mu xol ma gis ci mom ay bëttu taxaw mané ko ki duma ko xaar mënuma ka xaar sax ma songo ko ben yoon ñu leeto ñaari yoon ñetti yoon may door sama pa en avant ma dama jang lu bari mais yeen ñaar bi yeen bi arbitre sifflé seen digënté jot na la ñam ben coup ban coup yow xana do xol waccawul ben coup xana do gis yow la la wax
ban ban na ngelaw bi man dama yakare dor na la dor ko dor na ngelaw bi mom dor nako amel na ak ngelaw bi dor nako way duma lal awma jotom awma jot bobu non sax amna limay dan mbeur bi dum dor lañ du dor moy dan mais beure moy dan ca gaay dan lañ soxla kon man samay supporter dan lañ soxla sama koñ lañ mo wax dafa leer donc dañ lay yebal pour nga ñew dañ ma yebal dañ ma dem dañ ma seuf lu metti ñew rek beure quoi ci dam la ne dañ ma seuf lu metti dañ ma seuf lu metti bo daanulé outil benen koñ fo meuna dem quoi barki borom daan motay nga xaru ci bu ki boy ña jotna lu gëna pire lolu jotna ay message yu gëna pire yoy non lu luñ ci meuna mais xam nga lutax manam xam nga mbeur bu nek amna technique say say bu mu yoss machallah bo ñam mbeur la de bo ñam mbeur la dañuy tok dika jaan biñ koy jangé man fa lay dem soxlo ma sax liñ koy jang liñ jang ci ya ko tamu wala mom mo jël lex avance wala dañ demé non wala nga golem mom rek combat bi niñ mako waxé non la leen né mané forza dama signé forza momo né dañ lay jox bo ñaan man ko dama signé ko dañ dem nga signé ci bi wéru kon dama jël combat bi 3 jours 4 jours ma am ay problème tank une semaine doxu billahi wallahi doxu ma nelaw du question nelaw touti dé une semaine yoy nelaw ma yaangi soxalé non ko bala nga sox neexna so neexna dama don tok sur place di joy tanki di jam la tok ci fauteuil roulant yoy non non xalaton nako nak ndax nim don metté man rek mako sentir mais sante yalla lo delo avance xaram duma delo avance man bo jola bama xamé sam bop ba tay promoteur musul ñew ba mu yobale avance dedet duma sam jola waaw ci dama bëggona xam sa digënté ke yaya gagné tay buñ la joxon yaya gagné comme nga ni do delo avance yakana nek mom avance yaya gande kay doko delo tay cero cer lima la wax da nga bëgg ma rekatal waaw lola bëgg dig amul mbeur buy taxaw bir kolda ñu le ma ki mu d'accord fek man d'accord dede manam ci gatal yo pare ci gatal man dama pare chaque jour damay pare chaque jour damay pare bu doy deg deg suba suñ ma neewon am nga combat suba jël sa base dama kay jël ma lek ba suñu tek na waxa suñu Mon mom samay buntu dajul wa sera bal ak seigne baba alhamdulillah wallahi ko li leer na yakar na li leer na promoteur ba nako meuna taxawal katan deug bo amé 40 ans nga koy am la moy katan boko liggey do ko am kon liggey rek am wo liggey wo am wo ñak wo jereñ buntu bi wo gëbul on gëne bu suma tej xawma sax luy tej xam nga rek Cheikh Fall kon mo la ko waxe ni Cheikh Fall ndeer yaaya parce que degina gay ni wax ni ne sa digante ak Brice Lemaire Brice Lemaire parce que bi nga dané yaawu dial mune ma Cheikh jappalé bu ndax yaaya gene sama digante ak mom combat la na taxaw néna combat promoteur bu ndaxo lek na taxaw moy fay di mi sa mo bëgg ala la taxé jëlal brisama jëlal na jël du lek du nan barki si dinaa mu xamal yalla na joggé fi
bala ma ñibi sama kër ma accidenté ma faatu barki si dina muhammad bu jëlon sax bu ko entourage bu waxe mu jël du nek ci jamm séti won nañ ko ben ndaw bo xamal bu nek écrit bu na mbolo ñi dem séti lim ñu fa wax touti inshallah ñi dem tañu té ñu fam sen baram assalamu alaykum ma ñi ñu santé salut ba la ci dañu gëna xamé téman jé nek fédé ben ménage ci ko ci balu ko ñu ko ñu la bolo la quoi waaw ñu sama ya ci sen sa ñu war wal ñu jamm non amuñu ñu ci champ parce que dañu bëggoon ñu ñu dañ ko fas ko ci balle bi ay essa bi rek dal am problème ci ay problème am ci essa bi rek dal te mbeutam moonul bari ci problème ñu ñu parce que dama na ben ci boy nga xamantene fas ko ci balle bi bokk am problème xam nga ci combat bi ñu xew ci problème am ci après ma gis ko ni tamit mental bi ménager ma japp ko ni tamit moral ma bari bi pare bu gën rapporter combat bi mo waral tar dama parce que amono ange ko wara ci boy ga non lolou dama japp ko ni CRG bu ko damo am faible rek nga xamantene lu melni Cissé lay condamné nga xamantene té mom moy directeur technique parce que avant 70 heures dëg na leen won ay convocation dañ ko suñu boy dañu am problème duñu mëna bëré légui ñu dem ba ci biir lamb bi ay 18 heures ma dem fofu wax ak ñom ñu mëna ñu bëré wul dañuy partager parce que en tant que ménager jëlon na avance di paré suñu na avance amna accord ak promoteur bi bon il faut bëré am ci bi ko ci bir lool non ci lañu mëjé wo mbeul bi ñu ba bi mom il fallait ko bëré légui parce que tamen li mo fi sess 18h bobu 19h sax la joggé fi jël Jakarta am dal fekk ñu essa ci bir essa gi la ngeen bok préparé wu ñu def ñu sarax def ñu gën sëñ bañ na ko sa bu ne yépp kenn xamul ndax jinté bëri parce que combat bi dal 20h la yegg essa ni su meeku rek bëri te fofu la ngeen bo sax combat yi préparé nga parce que ñu amé dëgg ci combat de digënde bi insa ak problème yi ni préparé wu combat ben yoon du entraînement du waxtané wu ci affaire la parce que ñoon nañ ci bëri waaw waxtan na ci bëri ci SA bi ñu nañ xomb combat bi ñu bëri té dañ dem ba ci sama dernier jour bi ñu dem SA man en tant que ménager ma dem SA fekk fofu ciow bobu nonu dama tek dafa né bu ñu bëri wu dañ ñu porte plainte légui bu comprendre mako ñu au passage mom momo téléphone néma jox ma sir ma jox ma né dama ngeen bu indi sa ngeen bu contact nga ñew dal ci ñun waaw motax mom tane baza ma ko ñu quoi def na geste bu rafet parce que mom motax sa jibe ñu ñew préparé wu bu mu ñewé sa man mako ne né defal ben 100 mètres nga daw say ram tang tu nga ñew bari ci carrière am combat bu mom dina metti ci combat préparé wu demé non lañ demé mais bu mom dina metti parce que bari na ci presque 3 rounds dem na ba mu adversaire di gan ko mu dem ardo ñew mako fekke arlo di wax mom ñuma ci ko dag sama baati saté dina ko daal mo tamé nak bon xatiwul ben yon quoi no du soralé parce que mom xamna adversaire bi xamna ni du mo gisul balle moko mon parce que bari na 11 combat 11 victoire bon si tamé sa bobu di tegal premier combat té mom xamna carrière zilbal né da fi la ko fekk musul daanu jour bobu bo musul daanu defet bu amé ci quartier ci mbeur bu ñu yaakaar ci mbeur bu nga xamantene tay bu mu dalé bëré ba légui grand combat rek lay bëré mu am décision ci jour bobu mo war lu ciow bi sa bu ci biir xam nga bo li soti biir lamb ji adversaire bi diko soti ay sawu diko soti ay garab bon finalement dama mu démé nonu té dañ ko jappalé biir mu yalla rek parce que tamit adversaire bi la lu ko bénn la la téw ñu sax dafa def fofu am daal samedi eh combat bi na mu ñew rectifier lolu xamagne ñu tamit bé erreur la won l'éducation bon dañ la quoi bo hay laluko est ce que dañ nangul lolu non ma am a personne gis na parce que tay côté bobu duma ci tuné man lay at may encadrer ay mbeug ay at may encadrer ay mbeug bo le soit sama mbeur musul beuri te yeruma ki vidéo bi manam film combat bi dama koy yor adversaire bi ci luma la wax adversaire bi laluko parce que lutam wal lolou ak def sa sandi bu mu excuse ko bi dugu genn bu muy gennat da def fofa mu daal confirmation ko combat bi ni encaissé na plus de 40 coups xana dene ci combat bi encaissé na plus de 40 coups mu dem ardo ñu gañ ko nak ci direct mais taxlu mu xadi mu ñëmu jël adversaire bi delu bi reuy
mais sportivement ko gis combat bobu combat bi da ngay xamné ni carrément de question adversaire bi lan lako sax motax mu daw parce que bu done lool la combat bi encaissé na presque 4 man ama perso Aliou Diédi ak Zirbalé té condamné ñaar ñet yoon benen bi dañu mu jéxé Sar Bilal lool lu tay 3 ans ñoo ñaar ñu topal mais man ma donné bu mu bëré ak Aliou Diédi té mori nek Kolda dama japp ngon ñu en tant que manager bu rek Aliou Diédi lu war na ma ci man parce que lu tamaw lool koku dafa tok ci village di bëré mais mom moy ci ville bi fi di bëré té mori bari nañu fi mais dama japp ko ni Aliou Diédi mom mo la gëna xam ni xamna ko Zirbalé du ko arrêté ben nañu parce que man dama yor ku ragal kan man man dama don nit ki nga xamantene saya bu makoy jëlé combat dama koy ñew laaj mom en tant que mom ma laaj ko avion ñu may proposer diw lo ci wax mom mo may ne li du combat jëlal mako jël ko ma dang te def nañ ko ay yoonu yoonu ma gis ko motax bu mo waxé ni mën na dan Aliou Diédi man ama personne mën na ko gëp parce que tamit loolu mu ngi ci mom kon par ngeen loolu luy tamu Aliou Diédi dan Aliou Diédi mu ngi ci mom par ngeen loolu waaw par ngeen loolu non par nañ si par nañ loolu Aliou Diédi du ka sa dernier cadeau waaw bon may gërëm ñëpp xamna ni tamit e-sport la di gërëm ci Jantamba Bamol Baldé Bokar Baldé Oldo autorité quartier bu ne yeb ma len di gërëm ku ci japp ak ku ci jappul yeb mais dañu xamna ni ñun li lañu am man néna né ama personne man téma mënu ma jappalé lan lañ may mëna jappalé bu ñu mëne jappalé jeunesse bu nekk suma ginaaw wala mëna jappalé mbeuri man loolu lay xass ñom mais pa man ñu jappalé ma kon boy bu ñu amé combat ñu ci japp yeen ni bu ñu am combat ñom xamnañ lu metti lañu dacc ci combat bi comprend nga ñom lañu wone japp ci lamb bi di gërëm tamit SA bi lu melni ñom magum xam nga Malik Tall Kébé Bouba Sabali Adama di gërëm ñëpp ñi nga xamantene dañu japp ci combat bi comprend nga di gërëm Papa Jey di gërëm ñëpp ñi nga xamantene équipe bu na mbolo baye mañ kenn bul comprendre rigu rigu xam nga mbeur xif modulo may gërëm ñëpp yaaya gaynde vitalé séni képp nga xamantene da ngay tak mbeur ay ngëmb da ngay ngëmb mbeur ma lay gërëm waaw voilà demone nañu jëli ci wa équipe bu na mbolo ñëwaat nañu ci suñu plateau bi yaaya lan nga ma mëna wax ci équipe bu na mbolo waaw sant yalla rek égéné bouna bolo mom nice waye man yaaya gëné bokatuma égéné bouna bolo lolu kañ la égéné yaaya gëné la créé bir bouna bolo égéné yaaya gëné bu bouna bolo égéné bu bes tax la mako créé bokatuma bouna bolo ku bëgg bok ak man nak dang may ñëw fekk sama égéné nga bok ci égéné Yaya bu na mbolo deggol équipe bu bes staff bu bes lepp lu bes japp wala ñu dem wala lu la def amuñu japp amuñu ties lan mo dara da nga dekk bu na mbolo mais yow tamat dagar parcel ñaara égri ñoko bari nañ buul ñaara égri ñoko bari nañ ginaaw raay ñaara égri ñoko nañ 6 kilo bi lay nañu xol caméra bi fo waxuma la lolu 6 kilo bi la jégué bi rek ñaata égri ñoko nek bari na xaru 6 kilo 6 kilo quartier bouna à partir de tay may wax ak yeen ñaar égri ñoko nek égri bouna bolo égri yaaya gayne bouna bolo lan ngay tagato sante yalla rek limay tagato moy damay gëreum Kolda ñep di gëreum sama ménager Bass di gëreum 12 ans 12 ans maintenant sama fils sama tiat di gërëm balaké di gërëm Assane ñaari cheikh yi Karbala Ousseynou Assane wala ñaari cheikh yo xam tane Ousseynou Assane la Assane bu Karbala lañ moy fatalé bu soow ci sa wa boy ay fi sama boy lañu ay boy yo xam tane wër na ñaan ñama nga di bëggé ndéssa comprends nga ay ñoo ko ta tos champion yépp ma nga di bëggé xam nga di bëggé Cheman Diaye ci bopom ñom kaka waaw di bëggé Cheman kaka champion la ñu sa kaka vainqueur la kaka champion la ndéssa barke Serigne Bamba di bëggé autorité Kolda yépp di leen né nak di leen né japp nañ ci nak mais di leen né nañ gëna jappalé jeunesse Kolda bi parce xamul tax ñun Kolda dañoo soxla loolu waaw ñoo soxla loolu quoi dañu jappalé nice waaw loolu lañ bëgg quoi né ci jappalé yalla tax jappalé Kolda jappalé jeunesse Kolda bi après jëm kanam ñu jappalé TFTV bop lañ ci japp parce que buñu jappé bu yaato ñun day yaar bu xaté voilà dental productive merci balé dental productive Moussa Valdé DB Abdourahmane Traoré Maboy Diao Fabouli champion yépp japp leen ci
dental Fuladou TV parce que ñi ngi def lu nice quoi sincèrement ñi ngi def lu nice té bo leen jappalé jeune yi da ngay li am dam bo leen jappalé wul jeune yi nak mo lool non dé parce que Seigne Bamba Kolda lool lañ ciy gëm té da ngay ci wara japp parce que Seigne Touba waaw maam Cheikh Rafal ba ngi sante ñepp di gëreum ñepp jaayé ba jaayé voilà ma jox kok li nga xamanté Boy Diola mu tej lool nga xamanté momit mo tagatu Boy Diola Boy Diola lan ngay yok ci li nga xamanté jaaya gay ne wax na ko légui lan nga ci mëna yok ci li nga ba luma ci yok man mo bari ana di gëlu di sante Yalla bu baaxa ba di sante sama écrit ndaysan ku ci melni sama doomu ndey 52 ñu melni forza projet am ñom tiaj ñu élément yëp ma ngi di ziar ma xam na nek ngeen content na bu baax da ci ñu rafet gis na ñu ma taxaw di nek ko xam na di ñu nak comme yaay mu ko wax rek répétition lay doon ko école da yi kepp ci yëm na jeunesse ngay jabal di lay dégg bu baax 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 di len lay yoonu yokko tan ko gëna xam na jeunesse ñom lañ fi nekkal ñom tamit ñu lañ fi nekkal école da jëm kanam ndax loolu ci lay wax ci dental productif wa mais sante Yalla rek alhamdullilah data li mettal yeu do nga ñew tok luma sa am su amé kon do delu do def dara lu lu sante Yalla santat Yalla bu ba di len ne sen liguey rafet la contane nañ ci yeen ma sha Allah mention spéciale à vous ci kaw ci kanam rek na len Yalla defal jamm gëna léral sen yoon bi télé bi gëna yaatu gëna am avancement bu ñepp ñepp ñu aduna bi yëp di len dem kat ma sha Allah contane nañ ci merci beaucoup jërëjëf koku di Boy Diola ak Yaya Gayne lañ dalalon fi ci plateau bi sen émission da la fo bi am samedi bu jot à partir de 21h japp ba ci kanam man la mam cher non bi len den defal sen émission da la fo fi ci diwanu ko la di sante papi sama cameraman di sante Elal mo mi newon ci walu lumière yi di sante na aussi DG di len jox dig dajé ba benen leer inshallah tek len fofu sen baram ba dem ci ñu jere ngeen jëf non na la sante bi musuma sante sayidina mohammed gis nga le cameraman mo ngi non de waaw dafa la wara sante borom plateau bi wa deugantane ay cameraman monteur non ñu fa ka ayr manti mene ko metam bu de mais non dañuy kaas inshallah tegal ya gade do de lañu kaasax bo jola de lañu kaas cameraman